Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. bisimilah mbokk yi yéen ñi topp Belel TV ba léegi ñu ngi noonu rek ci màggalu Ndiaye bi nga xamante ne réer la ñu nekk noonu di préparer comme ni ñu leen ko defalee woon ci añ bi rek fas yéene leen a wan lépp loo xamante ne nii mi ngi fi am ci xeeti berne ak lépp loo xamante ne nii mi ngi am ci biir màggal bi bu ko defee ñu daal di àndandoo rek fas yéene leen a wan reer bi ni muy demee ñu ngi noonu di waaj di ko waaj séddale ñu ngi noonu yaa ngi gis bool ci kanam tuuti rek bool dinañ mën a defee ba mu sell la ñu daal di mën a xewlu macha allah waañ bi nag maire yi ñoo ne ci waañ bi ñu ngi noonu voilà waaw maire yi ñoo nekk ci waañ bi di taxaw li nga xamante ne ni moo di reer bi maanaam reer bi daal macha allah teel na ndur bu neex lool. mel ni macha allah ko nga defar reer. waaw la nga présenté ñu reer bi. reer bi de joxaane mi ngi nii rek ñu ngi ciy barkeelu yàlla na ci ñëpp barkeelu te ñu koy fee teewee ay déwén yi déwén joxaante kenn bañ koo manqué ci barke Sëñ Touba yàlla na yàlla taas ci barke bu maam Sëñ Siin Njaam mi ak maam Daam mi nga xam ne moo waajuroon barke yéen itam ngeen yàgg koo teewee barke Sëñ Touba laa ko jërëjëf joxaane jërëjëf kooku mooy soxna Bousso Joxaane bi sunu mag ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te yàlla wéré ko comme ni ko sëñ Mor Dioum waxee rek ñu ngi nii ci wàccaay reer bi nag moom couscous la ak ginaar macha allah ginaar yi bëri na couscous bi bëri na ngeen ñuy doo commencé nii lu tolloog ñaari mbana la benn mbana bi leen ubbi nii saa bu ci kanam incha allah nu daal di commencé dugg ci biir jox ko gan yi nga xam ne mooy gan sëñ Siin Njaay bi nu ñëw ci bis bu sell bi di màggaloo sëñ Siin qad tubtu min qawli wa min amali wa min jamihi alladi qad kuntu axtaar auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi waxda summa salaatu wasalaamu ala man la nabi baada sayidina wa mawlana muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli inni sa'altuka qalban khashi'an mutawaddi'an wa ilman kasiran nafiyallahu. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu kilifa gi ñu bokkal jotaay bi muy sëñ Baara Mbàkke di ko jéggalu bu baax ci toogaay bi ci kaw xam na jotaay bee ko waral rek waaye ñu ngi koy yeeslu bu baax di siyaare mboolem mbokk yi di siyaare itam Sëriñ Moodu Faatu Joxaane li nga xam ne mooy waaye ay mbokk suñu dajee di ay jullit di taalibe daje fi itam di màggal nitu yàlla yéey na buñ amee kilifa gu toll yi ñu jox ko mu waxtaan ak ñun soññaat ñu wax ñu itam njariñal ak saa barkeelu ci nitul yàlla soññaat ñu itam ci mbokk yoo xam ne dañoo bokk yàlla boole leen ak bokk niñ ko war a bokkee te rafetoo ko lañ ciy am buñ ko bokkut sàmmuñu ko itam leneen ciy fekk ndax ak bokk yàllaa koy def te sëriñ bu mag bi dañoo dégg ñu ne waxoon na ne koo gis sa mbokka koo lijjanti ba xam lu ngeen bokkee sa boppa kon nag dafay mel ni ñu ngi koy jox kàddu yi ak sa mu
defal ñu waxtaan sëñ bi bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي طلب منا إخلاص الصحيح ومراعاة الأدب الحمد لله الذي ينسو القلوب والسرائر دون الذي يكون منا صاهرا ني سانت يالا برام بي سبحانه وتعالى دي جيل ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam di fàttaliwaat sunu jaayee bi Sëriñ Xaadim di ñaan yàlla sëriñ bi nangoo ñu jaayante boobu ñu ngi nuyu yëpp mbooloo mi ngi teew ñëpp nuyoo boo xam ne nuyoo lislaam la muy lamboo asalaamaaleykum wa rahmatullah yal na yàlla def ci yéen barke ak yërmaande sëriñ Ibrahima sëñ Ibrahima Jaxate ni la yëkkatee kàddu gi rek mat na sax ci nuyoo bi ñu ngi nuyu sëñ Nooru mi nga xam ne ndaxte doom bu waajuram baaxee am na lu koy jëriñ waajur it bu baaxee ak doom am na fu ñu leen di sikkee loolu benn am na ci diggante Noox ak doomam ja ba yàlla dexaleeg moom li mu dexaleeg moom wax ne lay tax a mucc muy ndigalam ak topp la yow Noox ba doom ja wuuteeg moom ba dogu ne kii ci sama njaboot la bokk ndaxte li mu xamee njaboot mooy ku ñële ci yow yàlla ci boppam daa àddu ne ko te nit ñi bind wuute la ñu rek kon boo ci mënee xam sa maam mu baax mu xam ne ci yëpp rek nga mën a xam ne fii la awoon te fii ci yoon yi moom mbaax ñu koy natt si rek da jawoon rek say waxaat yi defal ko liggéeyal ko loolu da lay topp ba tey jii kon nag koo xam ne fii sa maam baaxoon na rek war nga mën a muñ ndaxte muñ moo lay tax loo ñàkk kenn du yëg ne ñàkk nga ko te wakkilu it mooy tax lépp lu mën a mbir metti metti it yaa xam ne yëpp ñu ci loxol yàlla kon nag sëñ Tuubaa wax ne yoo xasaroon amal ñu gàttal mébét yi ndaxte mébét yi tey mooy ñuy dugal ci loo xam ne ci kenn xamut lu mu doon ci jamono loolu nga dégg ko loo xam ne fii li ñu waxoon ne mujjul jamono la nekk te mooy jamono ji yéeg ci jamono ji àgg nañ fa tey jii kon nag mucc mooy li gën a jafe waaye yàlla ñu yàlla musal te yëpp mbaax jafe na waaye nag yomb na waaye nag léegi dafa jafe lool ci nga baax ndax mbon fi nga koy mën a amee mën a nëbbu doom moom da lay jege léegi toujours bu jamono bu njëkk nag am na loo xam ne boo ko umpulee ci pénc bi rek mën nga ko wañ gisati ba faw waaye léegi sunu jamono dañoo àgg ci jamono bu mën ni doon mën ngay fanaanoo mbaax waaye mën ngaa fanaanoo ngoon kon foofu moom lu jara bàyyi xel la jamono ji ñu toll ndax nit mën naa nekk ci néegam nekk fu sori ci alxuraan mën naa nekk ci néegam wal iyaazu billaahi kon nag ñu fexe ba laa rayba fii hudan lil muttaqiina jooju njub gi ak ragal yàlla gi rek mooy li ñu mën a dimbali ci biir néeg bi ndaxte bu ñu amul njub amuñu ragal yàlla suñu jumtukaay yi ñu nekk mën nañ ciy gis lu ñu bëgg te gis mën nañ cee dégg lu ñu bëgg te dégg mën nañ cee xam lu ñu bëgg te xam te it mën na sabab nga ñaaw njort ci nit mën na sabab it nga toog ay waxtu di ko wax ci loo xam ne fii mënoon naa ëpp njariñ ci yow ñu koy wax ndaxte ci jàmbur nga koy wax mën naa wér mën naa bañ a wér waaye yow li gën a ci yow mooy al maalu wal banuuna xayaatu dunya li ñuy wax ne siinatul xayaatu dunya ay doom yi ak alal yi taaru àdduna la rek te àdduna day doon diggante bu jege boo xam ne fii lu fi nekk day jeex
wal baaqiyaatu saalihaat nag lan soxla woon ne yéen bu ngeen toogee te yoru leen jumtukaay yooyu muy tasbihaat yi ngeen war a mën a def ak takbiraat yi ngeen war a def ak tahmid muy sant yàlla ak di ko sàbbaal loolu moo ëppoon solo ci jumtukaay yi ñu yor te mën nañ ko yor ay waxtu yi lépp te duñ ci mën a tudd yàlla duñ ci mën a sàbbaal sa borom duñ ci mën a màggal sa borom te yàlla nee na yooyu muy yëg gën ginnaaw boo defee sa farata ba pare ndaxte mooy yëg doomu aadama dafa seer lool te nee na moo ëpp doole lépp ndaxte boo xasee ba génne rek ñàkk nga ko waaye bu génnee ci lu neexu yàlla rek loolu perte la te jamono bu man di doon sunu noy gi saa buy génne dafa war a ànd ak subhanallah wala astaghfirullah wala subhanallah ndaxte loolu mooy li ñuy jëriñ bis yii ne buñ ko barilee toog di fàttali ko seen siin jaar bi loolu dinañu dimbali bu baax a baax a baax ndaxte ñun ñëpp bu ko baax dinañ am ak teewlu boo xam ne ci loolu rek mooy li ñuy dimbali kon ñu ngi ñaan li nga xam ne moo am solo ci nit mu tawhid ndaxte tawhid bu xasee am ci nit ki mooy lay tay bi gën a dëgër bu kenn amatut lu ko gën a kawe ndaxte nit day dem bu amee tawhid muy sabab ak yenn ragal yàlla am ragal yàlla nag li tax mu am solo mooy def loolu nit di la bàyyi loo booy bàyyi da ngay bàyyi te yàlla tax booy def di def te yàlla tax ndaxte loolu boo ci def loo ci def rek te yàlla tax rek yow dootoo kuy ñàkk dara ndaxte yàlla li tax ngay def rek moo tax mënutoo ñàkk dara moo tax doomu aadama bu mu mën di doon rek xam ñu askanoo dañ koy séntu ci moom fu mu mën a wàcc ak barab bu mu mën a wàcc bu gisee ambassadeur yi fa ñu teewal seen réew yi ñoom la ñu xool bu mu baaxee rek dañuy yaakaar ne réew ñëpp ci lañ leen di àttee buñ ma leen ne dañ ci àtte réew ñëpp kon képp koo xam ne ci dëkk nga jaabi wala nga soto seen jaabi wala joxane wala jur wala taal wala noo ci bokkee rek góorgóorlu lu la war la waaye di ci sàmmaat ndoonay seen siin lu la war la te dëkk boo gis muy màgg ña ko dëkk rek ña koy màggal askan woo dégg it ñu koy tiitaroo ña fa nekk rek ña koy tiitaroo nit nag lépp lu muy tàmbali di ko def ci buntam fi la ko war a tàmbalee mbir mu mën a doon la gën nga tàmbalee ko ci bunt dañ na lay sa juru an tawallu wujuuhahum qibala al-mashriqi waaye baax ci boppam mooy ragal yàlla nag bu xasee ba am lépp rek day jàpp ni kon ñu gën a góorgóorlu bu baax ndaxte lii Mahfouz di sonne guddi ak bëccëg di ci xëytu tànk tuwayam pour bëgg mu jot boole ci ay nit loolu bëgg lu baax rek ko waral kon dinañ ko ñaanal te it di wax ne day metti ci moom mu war a tëdd wala nelaw te mënu ci dara bu ko mbooloo sëkk nag moom gën koo jàppale dina gën a woyof dina gën a jàppale te dina gën a yomb lool te it dina tax mu gën a sawar lool ndaxte moom li muy gëm na boo pare li muy jàpp na boo pare ku ñëw ànd ak seen moom nag day gën a baax lool te it bu boobaa da ngeen ciy jariñ te dëkk bii ni mu toll xaj yi ci bis bi te buñ ci jàppoon te yàlla tax dina gën a yaatu kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne doomu aadama moom ak dundam dafa gàtt lu mu mën a def ci lu baax rek ne ko góorgóorlu bàyyi ko xel te xam ne kullu ma jama'tahu ama qalilun yaxrab lépp loo xam ne wottoo yi ko àdduna rek diggante bu néew dina ràq ba mel ni mosoo ko woon a am kon ñu moytu bëgg àdduna ndaxte daana wax ne bëgg àdduna ak ndox la te sëñ bii ñuy màggalal boo ko gisee xam ne ko dàqonte woon bëgg àdduna la kon nag loolu day jeexital ci bi ci mag ñi ndaxte boo xoolee yonente yi sax dañoo bokkoon ñu xam ne ci dañ leen di solo am ñoo xam ne si ay mursal lañuy doon nga xam ne ci maqaama yooyu noonu lay demee waaye koo ci gis rek dana gis nëbba uga ci biir
kon nitu yàlla ku mel noonu ku mat a bàyyi xel la te it ku mat a sonn ñu dëgg ndaxte sëñ Samba yi dinañ dégg mu wax ne maam Cheikh Bay waajuram yàlla da ko biñ ci wala gërëm nañ leen bu baax a baax a baax ndaxte bis bi moom dafa ko ànd la ku fi ñëwit yëg nga ne yàlla rek moo lay indi te it boo ko xoolee sa bopp da nga xalaat ne da nga am mbégte ci ñëw gi nga ñëw fii ndaxte koo xam ne fii nee na la say waxat yi defante naa moom xamante naa moom ba fekk ko fii loolu doy na sëkk daraja doy na sëkk tiitoo kon ñun rek ñoo ci des kon sëñ Modou ñu ngi ñaan yal na la yàlla sàmm am njaboot gi mboolem ñi fi ñëw ñëpp yi di jàng xasida ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen barke xasida mbooleem daara yi ngeen fi sumb lépp it ak mbaar yi ak jullikaay yi yëpp yàlla na ko yàlla mott leen jàmm ba li ngeen bëgg ci dëkk bi ngeen dem ba bu ngeen ko wootee de comme mën a doon day ci def ñàkkam rek waaye kenn dina ko man te it wërsëgu yàlla yi yaatu na te it yàlla ñu ko yàlla matale ci ñun ñëpp kon nag xam naa ne yitte yi bari na taxaw ñu programme te mu tëddee waaye dañ dem feeñ suñu yéene rek waaye nag di seerewaat rek sëñ Modou Joxaane sëñ Modou Mahfous ñu ngi koy sant bu baax sëñ Modou Fall mi wax na ko ci taxawaay moom am ci diggante yow sëñ Ibrahima Joxaane mi xam na loolu bu baax yow sa taxawaay ñii nga seqal sëñ Siin Jaabir sëñ Modou Mahfous xam nañu sa taxawaay xam nañu sonn ko lool waaye nag sonnal ko mara sonn moom sant yàlla la dinañ la yërëm nag waaye dinañ la ci ñëw bu baax a baax a baax yàlla na yàlla mooy ak wér yàlla doon la sutura ndaxte jàppale nañu lool ndaxte day am mbir moo xam ne fii ñun ñëpp la war kon boo ko taxawee rek da nga wàcc ñu bari ni nga taxawee barab bi ak ni nga ko defaree yal na yàlla leeral say mbir noonu doon la sutura ndaxte day foofu na sëñ Siire waaye sëñ Daam Joxaane toog nan mu wax ci yow ay kàddu yoo xam ne ci kàddu yooyu doy na sëkk ci yow rek nga tax la nga fa def tey lan daan wax ne barab bi daanañ ko njëkk a def bëgg a defar am ñu ne ka ko defal juddoogut yow yàlla dogal nga ñëw defar ko kon sa cër la loolu nag nga gën cee góorgóorlu baax a baax te képp koo jamonteel képp koo maaseel nga fexe ko jubbanti indi ko mu bind ci daayira bi ngeen gën a góorgóorlu ndaxte mbir moo xam ne tàmbali na te bëggoon ko taxaw mbooloo ñoo koy séq mbooloo ñoo koy yem ndaxte loolu ndimbal la ndaxte ñun ñëpp ñi ngi fere foo xam ne fii fere ko fii mu ñu ëppoon njariñ ñi ngi dem foo xam ne fii ñëw fii moo ko ëpp njariñ ci ñoom kon nag nit bu amee ak cër da koy fonk ndax loolu mooy fulla loolu mooy fayda ndaxte nit ku mën a doon rek lu ñu tiitaroo rek boo xasee ba am te muy lu jëla tiitaroo muy lu baax fonk ko téyel ko sa bopp ndaxte ab jàmbur du la ko téyel kenn du la ko téyel waaye yow boo ko téyelee sa bopp rek ñëpp dina ñëw jàppale la ci te yaa ngi ci yoon woowu kon soxna yi sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp képp koo xam ne ci yàlla dogal nga am ci yitte jooju yàlla mi nga xam ne mooy saafara lépp yàlla na ko yàlla saafaraal keneen gën a rafete te ñun ñëpp ñu delluwaat ci suñu borom ne atru wa naf min arrahmani laysa min al-bidaani wa soodaani góorgóorlu te xam ne njariñ ak loolu mënut a bàyyi ko ci nit ku weex wala nit ku ñuul te àdduna yëpp du kër loo bëgg am ko loolu moom ba àdduna sosoo ba tey musta mel moom waaye loo am na ko doy loo te jaamoo ko suñu borom yàlla ñu yàlla teg ci boppam ñu ngi ñaan yàlla defal ñu mujj rafet suñu daje bi yàlla bu mu doon suñu mujj daje sëñ Ibrahima ñu ngi lay sant bu baax ndax xam naa ne lii ñu ko wax lépp natt nan la ba xam na ne yow it mën nga ñu ko jàllaleel te it bu boobaa dina gën a leer te it dina gën a jot ñu ngi barkeel ci sa taxawaay ci ni nga jàppale sa yëf Mouhamadou Mahfous ndaxte Mahfous kenn doon koy xam ni la toll kon mbaax bu nekk moom mënuñoo wax ne ay magam mucc nañ ci mënuñoo wax ne ay waajuru mucc nañ ci taxamal nañ waajuru bu baax a baax ñu ngi ñaan waajuru boobee yàlla dolli ko yërmaande bi barakat seen Xadim ndax sa yëf Mouhamadou Mahfous mi ko am yitte la de bi mu ñëwee ba ci barab bi ñu ñaanal ñëpp ñoo ne ba
ne ba ci man kii moo tax sama waajur fii la tax loolu nag nit du fàtte boppam nit day bëgg lu baax lu mu néew nga xam ne fii waajuru maamam fii la tëdd nga jàng Faatiha ak Ixlaas ñaanal ko ndax bu la ko waxee mënoo def lu ñaanal ko kon loolu bëgg lu baax waaye nag soxna ndaxte moom muy wax ba mu faatoo foto na ko envoyé na ko sama portable ne dama bëgg nga ñaanal ko ndaxte barabu sëñ Siin Jaay bi bii mooy sonal loo ba dégg bëccëg moo ko def bale soxna na waa ndax la kon loolu bëgg lu baax boobu te képp koo xam ne mi ngi jàmm ci bis bi sëñ Mahfouz mi ngi koy bàyyi xel kon nag bu demee ba kooku génn adduna muy sàkku fu ñu ko ñaanalee ak fu ñu ko wàccale kay bi kon yéene na ñëpp lu baax ndaxte kooku mën na njëriñam dagg na fi teew bu ko dee photo bàmmeel bi wala muy photo table bi naan sëñ Siin Jaay bi la daa bare armée yi la daa bare bëgg naa ko ñaanal kon moom bëgg lu baax rek te bëgg na ko ci jàppale kon ñaan yooyu yàlla na ko yàlla jottali ñu tëdd foofu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñi bëgg na ñëw ñëpp yi te ñëw ñu yàlla na yàlla doon dimbali te suturaal leen bu baax a baax kon sant nañ ñëpp gërëm ñëpp dañ wóoru ñu ngi fetliwaat suñu ko rek yow di ñaan yàlla sàmmoon ne ko yow ñi nga àndal dañ bëgg mbay mi di jàng ko xasida yi ñu koy ñaanal yàlla defal ko parce que xasida defal ko mboolem ñi muy àndal ak mboolem koo xam ne xasida yi doon na sa yitte moo xam ne koy durus moo xam ne koy yëkkati yàlla na leen yàlla defal barke xasida di barke sa saytu Xadim kon soxna yi ci ginnaaw it soxna seen moom si joxaale ñu ngi lay nuyu bu baax di la ndokkeel ndaxte yow ceeb bi sa moo am ci yow it moo may am ci yow wala ñu laa ëppalati waaye nag say morom yi nekk sa kër gi ñoom lañ lay boole nuyu boobu yàlla gën leen a jubale gën leen a suturaal defal la njaboot bu barkeel di barkat seen Xadim ñi ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp te xam naa damaa ko moom ba xam ni ñu bëgg a wax fi doy na sax moo tax ma ci jàmbar nii rek waaye nag sant nañ bu baax gërëm nañ leen bu baax a baax yàlla fi yàlla def barke jàppal leen daal li ma leen di santaat ngeen jot see góorgóorlu mooy ngeen gën a góor seen bopp jàppal daayira bii liggéeyal seen Siin Jaay bi ndaxte mënu leen am lu ko ëpp mënu leen am lu ko gën a kawe leneen li ñu koy booleel nag mbaax moom yaatu na waaye nag ñu ngi jiital lii soo ci teg la neen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yàgg fi te wér lool kàddu yi am na solo yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp képp koo xam ne nekk nga ci jotaay bi de teewlu ko rek kàddu yi muy néew wala mu bari am nga ci benn kàddu boo xam ne boo ko jàppee mën cee jariñu mel yàlla lay sàkk te alxuraan dañu wax ne ridwanullahi akbar kon nag maam daan mi mas naa koo dégg mu wax ne am na ku mas a toog ci Sëriñ Tuuba ne auzu billaahi mina seytaani rajiim mu ne ko seytaane da ñëw na waaye rajiim su dee ñëw nguur ak kéefër ku ñuy wax sàkkoor moo koy jiite mu ne rajiim jooju mooy rajo sàkkoor jooju mooy singoor rajo nag mooy média mooy dox tey ba ci suñu téléphone yi kon nag lu jara bàyyi xel la seytaane laxasu na ci te ay yàq yu bëri am na ci kon kàddu googu rek laa bëggoon ñu gën ko bàyyi xel xanaa ñu jox sëñ Modou Fall rek mu tënk sëñ bi def ñaan comme auzu billahi sami alim min sharri shaytani rajim fasalyakfikhumullahu sharra shadi lisani nawit janani safi amani wa shidbara assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu xam naa waxu sëñ bi day teg ci dara sax nag daa mel ni daal day xaw a jafe ndax Mbàkke ak Faal jotaay bi nii mu toog ma toog sax wërul Mbàkke ca kaw Faal ci suuf mooy li war xam naa kon day mel ni kon jotaay bi moo indi lii waaye bu dul woon loolu moom fu mu toogee ci kaw ci suuf la ay toog ñu di ko jégalu bu baax nag Mbàkke la ci des mooy nga wax ba noppi ma di ci teg dara di day mel ni dugg taali bi sax xam naa bu doon sama sago sax boobu dañ ma leen njëkk a jox
moo xam ne may wax saare ko ci dëkk bi ci barke borom Touba sëñ moom nuyoo boobu ñu ngi koy teg sa loxo nga teg ko ci loxoy taalibe bi yëpp di la ñaanal di ñaanal sëñ Mahfouz ndax lii lépp mooma dama leen ni lii lépp Mahfouz ndax ci sëñ daam la ko tàmbalee woon di ko def boole boobu barab de ku fa dem xam ni kii fonk na maamam waaye maamam du ko fàtte nag waaw mu fay ko Sëriñ Tuubaa ku ko jëfal mu fay la yàlla ku ko jëfal mu fay la kon ndokk bi nga xamante ni yàlla xéer na ko ci jëfal ku baax ndax jëfal ku baax firnde na ci te defal aw mucc ak wér ci barke borom Tuubaa nañu defal ci sunu xol yii ak sunu xel yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa te def ci suñu poche yii luñ ko mën a liggéey ci barke borom Tuubaa taalibe boo gis muy dem ba léegi am na yéene ji nag la koy tax a mën a àgg moo mëtale ko ci ni mu ko bëggee mooy bu làmbee poosam daj ko kon loolu maa ngi ñaan sëriñ bi defal na ko bi barakatu Cheikhul Khadim yàlla na fi saa defal saa borom def mucc gu ànd ak wér xiiral bu sax dàq bi barakatu Cheikhul Khadim assalaamu aleykum wa rahmatu wa barakatu. jërëjëf xanaa kon sëñ bi nga def fii rek ñaan ñu continuer liggéey bi. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. barke borom Touba fas yéene liggéeyal borom Touba fas yéene ca jërëña bismillahi بحق الهدى وبسبير وقفة وجنين البير وبسير وبيوزن الدين من كل ما غاب من جدل وبأبيه بيضة ما يفيد بلا جناب يفي عني ما يفيد بأقرب لا إله إلا الأمن يا مال بأقرب لا إله إلا الله ألفنا من ناجي البلالا والمقادر وجاء النسام في البلاء وبالعين والكرام يا ربنا برمد الأقال وانجدنا بكل قاسي برمد الفن والفن برمد الفن والفن جمهوري دار الجمعين برمد خاسر المخارج سلمي أبو متامنا إيجا وبذكر وعبد الله برمد خاسر المخارج سلائر المحكمين برمد طيب إبراهيم أدو على البشر والتميمان بجايبات متاع الناس عن كل ما يجورني يمشي وبرقية وسيد الجنين وإجاب كل ثمن الدنيا بالكرم بالكرسون وجان الكرم يا سلام عن الوالدين واقم الله دقق الكلم وبربي وبجالات عبد الزخام وخلوتي يا من عبد الرحمن وبربي مسلمة الخلال دنيا القرآن والسعادة والأمل والكمال داخل البشرى من الوراء والانفلاق من الرعايا والبداء وبأبي غيرة والبلال وبشهيد الرب بالنوال وبأبي أكبر وفنون من باهر شر وجر بأبي الدرداء ثم المقداد ثم خالدي وبشبه أهل المقاصد وبأمير المؤمنين أمراء خليا مكرا وزقا وخررا بأبي خالد المجاهدين علي الذي آل الدين
بحق زيد وبحق الله ونتعمل بالقوة برمد خارج ثم خارجه سنيه ومجرى مناهجه وبأبي بكر وعبد الله سبحانه فضلا ما له تناهي بمالك وزادي وابي أمي ودل أحمد السيد بجاه جبريل تيساني وقل خدمة خرجاني بجاه ميكائيل عبد النعمان ونبي يوم خير الكرامة بجاه ربنا عبد الرحمن ودفننا ولا يومكما بجاه كل جميل طول حياتي وكذا مدرني وجلدوس لمن يدري لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا يسر الله بحمد الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله سلم الله بالرون لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله سلم الله بالرون لا
إلا الله لا إله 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 إلا الله يا عبد سيدنا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ورحمة الله وبركاته من العلم الدين من تبارك ما جلالي ما دلالي مني علاني بلا انتهاء مدعو المخفى عمري صفا وغاد صفا لي باعتناء دام درابي عند درابي بلا درابي ولا هناء ينو سكوري إلى سكوري على سكوري صرف الصلاة إلى تغيير ليس سخي باب الرقي يمحوني بان لم يمح قلبي داع لقلبي أو داعي سلبي أو داحدا خير العباد فقد بادي من المبادئ لشعتداء لك الطور منك المهور لك الصور يوم الخفاء يا ذا الكتائب لخير تائب لغير تائب منك الصفاء لك الغروف منك الصروف مع الغروف يا خلها لسان صدري من بعد سنين بغير مدري لذي الألام إلى السلام أولي كلامي بلا ملام ولا كلام أبدي اللسان مع العزان بمن غزاني صوب اهتلام لقد بدا لي كانوا داني بلا جدال صوب الحيام الله رب قد زاد أمي لا وعبي مرتبان هو الكريم بالرامة ملا يريم بهد اعتبان أسكى استكاء بعد تكاء بلا بكاء ولا دواء لا غناء عند الحناء بلا انزلاء إلى مراد لو نعت وما جفوت وما زفرت إلى مراد أفنى الفتون موت المتون مع المتون بلا جراد هذا المريد نفى المريد نظم الفريد يمني السلام وجهت شكري بموت زيري من غير مدعي ولا إجاب وجاد زوري بموت زيري من غير مدعي ولا إجاب بسم الله jërëjëf addi borom Tuuba ñu ngi tubb wërëwër ñu ngi tubb baax a baax jërëjëf alaaj bu góor njàng mi neex na xanaa gàtt ko yàq sax waaye yal na yàlla loxo la cat زما قلما سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال يا من بيت هذا غير الأنبياء
بها سل بتسليم على نبي والآل وصحبه وسوم فيه يا من من الناس ما عصمت غير الورى خير الورى خير الورى خير الورى خير الورى خير الورى خير الورى وسن وسمت خير الورى خير الورى خير الورى وسن وسمت أبو فاضل وقن حديم طه وساسب حبيبي وما لجاها أبو فاضل وقن خديم طه وساسب حبيبي وما لجاها سدو بلا بلا وخ ndegam xamoo daam yaaramu sangi Mbakke sangub sëriñ daam caqub kër maaram muy digil bani raas ñi teew ak ñi fi teewul asal du seen maas ma way ndaama laa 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 mooy ndaama laa mooy ndaama ma way ndaama la gàttoon ku jëti waa Faas taraw yaarami Faas ak rijaali mun naas ala lam tara xayna misaale sayxi kamaalan wa jamaalan asaala wa sayxi Sëriñ Bamba du seen mappandoo wallaay sëdu seen maas na ngeen déglu mbind mi borom aras maas sëriñ sin jaabi du seen mappandoo wallaay sëdu seen maas na ngeen déglu mbind mi borom aras maas sëriñ sin jaabi sëriñ sin jaabi ku bëgg sëriñ sin jaabi jógal taxaw màggal Xaadimal la sa Mbakke sëriñ sin jaabi bala ay sa du leen mappandoo bala ay sa du seen maas na ngeen déglu mbind mi borom aras maas leen jët walan wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ni sëriñ Bamba laa di rambaas sëriñ bi jaraway sëriñ Tuuba moo jaraway sëriñ bi jaraway sëriñ sin jaabi moo jaraway sëriñ bi jaraway sëriñ Tuuba moo jaraway sëriñ sin jaabi moo jaraway sëriñ bi jaraway sëriñ bi jaraway sëriñ Tuuba moo jaraway sëriñ Tuuba moo jaraway Mbakke moo yoo taas dañoo yetti saxaaram te laaju ni taas sëriñ bi ku ñëw Mustafa ba ci mul te jeexul wagul si taxul ba di njool sa gaayib te ñi nga te na muy jatal maar ca boobu dañuy juleet ba tiimi laxyaar sëriñ Tuuba réyul tuutiwul gàttul ba dim duñ bu daaree du ko kekkul ba daa saxaamuñ jokkoo bi sanaa yaaw zaaru layla aw siraajum salaamin lanaara layla sëriñ Tuuba Mbakke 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 dadaa muuru di yëreeti kaale joor raw yan ku daa seede wàllu nga joor sëriñ Tuuba Mbakke suñu waay ba mee melxet si dimbani laas di saf laari wurus moo ko jekkay faas sëriñ Tuuba Mbakke te xeesul ba ne pecc saful jaw ñuul yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolal sëriñ Tuuba yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolal sëriñ Tuuba Mbakke te leeru yaramam tax na cari xeereer dafa jule ci baatin ba sakki ceeñeer sëriñ Tuuba Mbakke tab xar kanamam di nuroo magul weer di nuroo ba kanam di nuroo ngurus nar sëriñ Tuuba Mbakke gëtam yaa ngay lamsal juróom bu geesoo borom kees la woon daawul dox di riisu sëriñ Tuuba Mbakke moom bu geesu bëtam la daa xool
du jalar bi du lamsal du xoole ni mol Sëriñ Tuuba Mbàkke moom du geesu bëtam la daa xool du jalar bi du lamsal du xoole ni mol Sëriñ Tuuba Mbàkke doxinam dafa simple mu jékkay mbir bu daa wax di ko ndànkal ca baat ba day riir Sëriñ Tuuba Mbàkke Sëriñ Tuuba Mbàkke Sëriñ Tuuba Mbàkke moom baat ba day riir bay Sëriñ Saaliw Mbàkke moom baat ba day riir Sëriñ Tuuba Mbàkke moom baat ba day riir Sëriñ Tuuba Mbàkke rinkul la sul saful noot saxum njàkka doxoon lax ya wax ba sawur Sëriñ Tuuba Mbàkke te jéegoom yëpp mos na jéggi yoonu jàkkaam ci ci Bamba la xalaat yoonu lislaam wala yeesaw masha biarni Tuuba wala yawlo jebala leba Sëriñ Tuuba Mbàkke te leebul bërul moom berul xalaatay te lama ya taxul ku waxal ne lay déy Sëriñ Tuuba Mbàkke lamañ wa taxul ku waxal ne lay déy maami Seex Muntaxa Mbàkke lamañ wa taxul ku waxal ne lay déy nuuru jalaalin yuuri jalaala nuuru jamaalin yuuri jalaala sëriñam Seex Muntaxa xabaan sëriñam Seex Muntaxa xabaan ku bëgg Seex Muntaxa xabaan bu ko taxaw magal borom demay sëriñam Seex Muntaxa xabaan Seex Moodu xabaana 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 Seex Moodu nanako ñaan ko mooy góor Seex Moodu nanako bay na saan bay na dendey Seex Moodu na bay na saan bay na dendey Seex Moodu na Seex Moodu na ku nekk Seex Moodu na jógal taxaw magala Seex Moodu na xabaan ku jóg taxaw magal Seex Moodu na xabaan yàlla ko gaaw de mbàkk ya ku jóg taxaw magal Seex Moodu na xabaan yàlla ko gaaw de mbàkk ya ku jóg taxaw magal Seex Moodu na xabaan Seex Moodu xabaan Seex Moodu na mbàkk ya ko mooy góor Seex Moodu xabaan bay na saan bay na dendey Seex Moodu xabaan Seex Moodu na xabaan Seex Moodu na xabaan bay na saan bay na dendey maami Sëriñ Mamor borom dendey maami Sëriñ Doxu Jamake borom dendey Seex Moodu xabaan Seex Moodu xabaan Seex Moodu xabaan bay na saan bay na dendey maa ngi woy murid Saadiq ba Seex Moodu Ndumbe Seex Moodu Ndumbe ñu saan jëppal ko Sëriñ Tuuba Seex Moodu Ndumbe borom pas-pas la Seex Moodu Ndumbe xabaan Seex Moodu Ndumbe xabaan Seex Moodu Ndumbe xabaan maami Sëriñ Mamor Dendey Seex Moodu Ndumbe xabaan maami Sëriñ Sambake Seex Moodu Ndumbe xabaan bay Sëriñ Sambake Seex Moodu Ndumbe xabaan Seex Moodu Ndumbe xabaan ñoom ma saan ñoom ma sa bay jëppal ma ganja Seex Moodu Ndumbe borom pas-pas la Seex Moodu Ndumbe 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 xabaan moo ko mooy góor Seex Moodu Ndumbe xabaan moo ko mooy góor Seex la la faal ak Penda Faal ak gën si jëppal leen Seex Ibrahima gën mi yabari Seex Moodu Ndumbe xabaan Seex Moodu Ndumbe xabaan Seex Moodu Ndumbe xabaan mu masaan jëppal magam Seex Moodu Ndumbe borom pas-pas la Sëriñ Siin Njaabi Sëriñ Siin Njaabi Sëriñ Siin Njaabi sa waay du ne waaye beneen Sëriñ Siin Njaabi sa waay du xat ci ñoom beneen Sëriñ Siin Njaabi def la gëw di gëw la leen sa diina doy na xaram bi Sëriñ Siin Njaabi borom Njaabi ku bëgg Sëriñ Siin Njaabi jógal taxaw magal Sëriñ Siin Njaabi ku jóg taxaw magal Sëriñ
sëñ Abi ñeneen gërëm na la sëñ Abi borom Tuuba gërëm na la ngay bali bale ku la neex nga nga bañ sëñ Abi sëñ Abi borom Njaabi sëñ Abi yàlla gërëm na la sëñ Abi yàlla gërëm na la sëñ Abi ngay bali bale ku la neex nga nga bañ sëñ Abi ay yàlla am na boobu Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul وبخطي يسير كل دلال